asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk ñuy topp ci biir mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo fii ci dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne tey mooy ñaareelu fan ci mbale mi nga xamante ne bii gannaaw gàmmu Cheikh Mouhamadou Mountakha santoon na Serigne Amdi Khady Fall muy xalif général de Baye Fall ngir ñu biir dëkk bu sell bi di Touba xam ngeen ne bi nga xamante ne bii suñu borom dogal na ñuy waajal màggal muy benn fanu safar gis ngeen mbale mu am solo mi nga xam ne at mu jot ñu di ko bale dëkk bii di Touba mboolem foo xam ne mbalit ma nga fa ñu génn ko waaye gannaaw buñ màggalee bare itam ba gàmmu ba passé bisu ngërëm bi itam xam ngeen nañu dalee ko ci àjjuma ji ba tey jii di samedi incha allah di ñaareelu fan ni ma gisee nag Sëñ Ablaye dafay mel ne fi ne nii waar wi moom ñoo war ci kawam li ñuy wax ñoo war ci kawam mooy da ngay topp corniche bi mujj bi di dox lu bëree bëri door a gis par ay jal yoo xamante ne bii ay jal yu ndaw ndawaan te premier jour bu njëkk bi muy démb ñu ngi xëyoon ci biir dëkk bi xëy ci marché Ocass bi ba ci gaar bi li ci ëpp ci fu muy taxe mooy marché Ocass ak ci gaar bi loolu moom naka jekk foofu moo ëpp mbalit waaye foofu mel ne song nañ ko ba mu daanu ñu mel ne lu ko bu max nag jëm kër ñang kësëñ Nooru Fa Jama ñang wër foofu yëpp itam ci pencum kër ñang ba ñu ngi nii ci kësëñ Abdoulaat kër Baylaat bi nga xam ne ñun nañ ko lool ci ndaamaatu ñu ngi topp corniche bi ne ngir wër dëkk bi incha allah oto yi yëpp ngi jillante kilifa yi yoonu Baye Fall yëpp la ko tàmbalee ci kësëñ Modou Moustapha Fall ba ci kësëñ Gunda Sa Bigué ak Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooram wala yi ak taalibe yi ak ñi nga xamante ne bi loolu Cheikh Ba Fall soob ñu dëbbale ko donte ne sax jébbaluwuñ ci yoonu Baye Fall waaye suñ déggee ab liggéey ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall da leen di jar ñu tëj seen i bagage tëj seen i place waaye indi seen i ñàkk nga xam nga ne mbale mi moom ñëpp ko bokk ndax dëkk bi ñëpp ko bokk waaye nag lu ëpp ci saa boo xamante ne ñu ngi setal dëkk bi xam ngeen ne Baye Fall yi moom ñi ciy jiitu ànd ko kilifa bi nga xam ne moo nekk suñu kanam te Cheikh Mouhamadou Mountakha boole ñoom moom muy Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif di ñaan yàlla mu yàgg fi loolu te wér waaye jëriñu waar yi itam di Serigne Fallou Fall moom suñu modabinta moom itam nekk ci biir ànd ko nag mbooleem nag sët yëpp nag ñu génn nañ mbooleem Cheikh yi njabootu Serigne Amdi Khady Fall ñu fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall délégation yi njabootu Serigne Aliou Fall Mbor Serigne Cheikh Fall Mbor jiite ko tey njabootam ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Serigne Abdou Sakour tey Serigne Fall Abdou Sakour jiite ko ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Serigne Ablaye Fall Ndar tey jii Serigne Tall Ablaye jiite ko ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Serigne Modou Benda Fall Serigne Moussa Fall jiite ko tey ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Darou Khafour Serigne Assane Serigne Modou Maam jiite ko ñoom itam ñu ngi ci mbale mi njabootu Serigne Cheikh Fall Ngunda moom itam ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Basso tudd naa ko léegi itam ñoom itam ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Serigne Moumar Tara Fall ñoom itam ñu ngi ci biir mbale mi njabootu Serigne Mbacke Fall Khary Diop ñoom itam ñu ngi ci biir mbale mi ak mboolem bundu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp fenn fu ci nekk rek tey jii mbooloo jóge na fa tey tabb si ci biir li nga xamante ne bii mooy liggéey bu tedd bii di ñaareelu fanu mbale mi nga xamante ne mooy ñaareelu mbalem Touba gannaaw gàmmu xam naa nag li ëpp ci mbalit mi moom wax dëgg muy génn dëkk bi xam naa taataay ak ndox yu bari itam xaw feeñ na ci mbale mi ndax xam léeg-léeg nga gis mbalit mu bari moo xam ne day ne ci biirum ndox des koy seppi waaye xam nga Baye Fall yi moom fu leen sëñ bi dugg loo joxoñ fu nañu dugg fa rek ñun ci biirum géej ak biirub dex ak biir français ci yam fu mbalit nekk rek gën a génn dëkk bi di Touba ndax loolu lañu Cheikh Mouhamadou Mountakha de sant te Serigne Saliou Fall Fat Saw yàlla na ko fi yàlla yàggal nekk li woon na ma Baye Ibrahima Thiam laa mas toog di waxtaan ak moom ca njëriñ mu ne ma sëñ maam toog na fii Cheikh Ibra Fall daan na sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am li sëriñ bi bëgg nag mooy mbalit mi génn dëkk bi mooy setal dëkkub Serigne Touba bi waaye Ablaye damaa romb léegi koo xam ne day bale waaye doyatul mu jël tamit nag di lay suuf si ma xool ko ba mu yàgg sama xel dem ca la ma Serigne Mourtala Serigne Abdoulaye nekk di woon comme nga koy nekk rek maa soxna maam Isaac ñu bëree bëri ci murid yi ñu ngi woon toog mooy ci jullikaay bii ci jullikaayu iid bii nga xam ne moom lañ koy liggéeyloo ci kanamu jumaa ji dañuy bale gis di lay lu wër jumaa ji booba ñu bëri ci pawaas yooyu sax amugu fi ñuy bale suuf si di lay bañ accès ci Serigne Mourtala Serigne Blaat ñu ne ko mbooloo ñii de dañuy bale dëkku Serigne Touba bi di ko lay bëggoon nga soññul ñu leen ay kàddu mu daal di wax ne fekkanaat bi Serigne Blaat génn fekk soxna yi bale bay lay lu wër jumaa ji Serigne Blaat ne leen yéen ñii di lay dëkku Serigne Touba bi kenn du ci lay ëllëg amal xiyam moo tax bu nga séenal léegi kuy bale bay lay sama xel te loolee la delluwaat kon nag ku fexe ba doon lay ëllëg amal xiyam daal noo mën a def ko te loolu Serigne Blaat nee na mooy layu dëkku Serigne Touba bi bale kon nag ñu bale bay lay jaa ngeen jëf Serigne Blaat nee na kenn du ci lay ëllëg amal xiyam kon jaa ngeen jëf fii la mbale mi toll ñoo ngi ci nag ba fas yéenee rek di xaar kaddu ndigal gi nga xam ne baaxoon nañ koo xaar kër maam Cheikh Ibrahima Fall mooy nu wéyal wala nu daal di yeewee incha allah waxtu woo xamante ni bi daal kaddu ñëw na ci ñun ñu door a xam waaye daal fas yéene nañ ne ci ba ngoon jot ñu wàcc di xaaraat ba xam dañuy xëy suba wala dañuy yeewi loolu moom lu ci mën a xew rek mooy ca sëñ bi lay bàyyi ko ñun daal ci lañ fas yéene nekk incha allah ba jot ndigal jërëjëf.
la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. waaw ñoo ngi nii nag ci mbalam Touba mi tey di ñaari fan di le 13 novembre 2025 sëriñ bi joxe woon ndigal ginnaaw ban màggalee màggalu sëriñ Touba gi ba pare ngir ñu set setal dëkk bi waaye fi may wax ak yow benn fan bi njabootu Cheikh Fall gi mboolem la mat a génn leen ko waaye fii dañuy tàmbali wër corniche yi di xool fa am mbali nekk rek ñu yëkkati ko génne ko dëkk bi ñu naan Touba li ma leen wax saa su ne rek nee naa leen dëkk bi saa bu setee njabootu Cheikh Fall gi la ndax ñoom la suñu borom tàggat seen xol ba nga xamante li sëriñ bi bëgg rek fekk am ko kenn ni ko sëriñ bi bëggee duñu am jàmm moo waral seen bi xari borom dooru benn mi ngi toog toogaay Cheikh Fall yëkkati woon ndigal li jox ko ak njabootu boppam waaye jox ko talibé Cheikh Fall yëpp waaye jox ko sobe Cheikh Fall yi ndax talibé bu xasee ba jóge ci ndigalu sëriñam moom fekk sëriñ bi ñëw ko wàccee rek du wàcc te ñun talibé sëriñ Touba yi de bu ñu amul ndigalu sëriñ bi duñu am lu neex saa suñu xëyee daal bu sañoon sëriñ bi duñu digal ñu koy def comme ni mu bëggee xolam di sedd suñu xol di sedd ñu ànd ak waar wi rek ba keroog waar wi jeex wasalaam la ilaha illallah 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 la ilaha. ñu ngi daa wax sëñ Maam Cheikh Zikroulah moom Serif Assane sëñ bi fa waar wi toll. waaw waaru day fi ni moom mi ngi sori bu baax a baax ginnaaw bu ñu sante sëriñ bi di ko ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko ñaanal bu baax taalibeem bu tedd bi di sëñ Amdi Khady Fall ak njabootu sëriñ Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh yi nga xam ne suñu borom dogaloon nañu ànd ak sëriñ bi seenu njaboot àndaat ak njabootu Cheikh Ibrahima ak sëriñ Touba di santaat bu baax a baax nag waaye fi mu ne nii wax dëgg yàlla ñu ngi ci liggéey bi di santaat bu baax a baax mbokki taalibe yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw fi ne ñoo ngi nii toll ci corniche Daara Jolof bi fi leen jëm nii mu mel ni waar dafa dese foofu sëñ bi wax ni mbooloo mépp àndandoo jëm fa ngir ren bañ a bàyyi dara rek lépp lu sëriñ bi santaane rek muy wàllu mbale mi ñu fii seeni maanaam lépp loo xam ne gis nañ ko mu takk ci biir dëkk bi ñu fii seeni koo setal ndax dafa mel ni loolu kenn ku ne xamoon ne si maam Cheikh Ibra ba tax sëriñ bi féetale ko njaboot gi di santaat baax tey ñaan rek ñaan borom defal ñu ndimbal ba ni ko sëriñ bëgg rek ñu jëfe ko noonu làq si ngërëm maam Cheikh Ibra jërë ngeen jëfate jërëjëf